li nga bëgg a def ko bul bàyyi kenn di la forcer moom li mu bëgg ku nekk am nga sa bëgg-bëgg soo bëggee réussir il faut nga nekk benn nit boo xamante ni des fois ñu jàppe la dof naan kii est-ce que ki ma xamoon la mais soo demee ba réussir c'est la ñuy comprendre des fois nga bëgg a def benn affaire nit ñi naan la mënoo def nangam fekk na ki naan la mënoo def nangam dafa ragal nga def ko erreur bi gën a mag bi ngay def mooy comparer bi ngay comparer sa bopp ak yeneen nit ñi su fekkee am nga ay objectifs yu mag xamal ne taxawaalu waratul nga màggat wala nga génn àdduna ak ay souvenirs moo gën fuuf nga màggat wala nga génn àdduna ak ay rêve kese bul bàyyi xel nit ñi liñ lay wax sa ginnaaw du la wàññi dara moo xam lu baax la wala lu bon yow joobar rek gaynde du lijjanti sax ne xar yi ñu ngi mbee bul bàyyi kenn naan la mënoo def nangam wala nangam dafa jafe non su fekkee am nga rêve rek danga ko war a protéger danga war a liggéey pour réaliser ko 3 questions yi toujours danga ko war a laaj sa bopp benn man maay kan 2 lan laa bëgg 3 lan laa nekk di def nii pour nekk lool na nga déglu ñépp mais soo demee bay am koy waxal na nga tànn bu baax ki ngay waxal bu ragale nekk yow kese ba su la nit bàyyee rek mu lay metti jant bi moom kese la te toujours mu ngi bëri di leer ki la bëgg dëgg du la masa bàyyi même su dee am na ay 1000 raisons sax pour bàyyi la du la bàyyi bul am jaaxle mukk si liy xew ëllëg ñëwagul liggéey rek te gëm ne day baax baay takkal sa fit fi àdduna la dund gi benn yoon rek lay doon du masa ñaar mère maa la promettre que ne woon dinaa la teral te dinaa ko def dinaa def le tout pour teral la loolu ma ñaan rek baay bul tekki mukk pour yow kese fexeel tekki pour sa famille pour képp ku mën a dimbali ak pour sa réew nekkal koo xamante ni sa famille dañ lay ndamoo sa dëkk aussi dañ lay ndamoo bul def jafe-jafe boo am rek wax ko ñépp ndax am na si ñoo xamante ni danga leen di jox confiance fekk ne ñoom ñoo lay siwal te duñ la ko fajal parfois li gën mooy nga noppi bàyyi mu sedd bañ a wax dara bañ a def dara bàyyi temps bi mu régler lépp gisuma lu ma mën a tee dund nice comme ni ma ko bëgg c'est vrai des fois ma am ay problème mais kenn du ko xam sama kanam damay reetaan comme si dara xewul bul tooñ kenn te ku la tooñ baal ko bul bari sa kaf bul fas sa kanam da nga jëflante nit ñi ba dund manque de respect ku la bañ du la wàññi dara kon jarul ngay sonal sa bopp di lijjanti ñi la bëgg ak ñi la bañ fexeel ba yow bul bañ kenn koo gis jàppe ko sa bopp bàyyi nit ñi ñu découvrir seen bopp yow yaay kan dëgg-dëgg bàyyi leen ñu xam sa histoire soxlawul nga leen di nettali
toujours naan ay maa def nangam ak sax non jaru ko. bul mas a regretter problème yi nga mas a dund ndax problème yooyu ñoo tax nga comprendre àdduna. saa boo daanoo jugal continuer su baaxul essayer waatal ba keroog muy baax mais duma la digal mukk abandonné. na nga def le tout ba xaalis bañ a contrôler sa dund ak li nga weesu ak yenn nit ñi. bu fekkee vidéo bi neex na la aimé ko nga wax sa xalaat ci commentaire yi partager ko say xarit bu dee ko bees nga chaîne bi nga abonné bës cloche de notification yi pour vidéo bu dugal YouTube envoyé la ko.